asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ci ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na SONES fii ci Louga am na ay problème yu bare yoo xam ne yii consommateurs yi clients yi ñu ngi jànkuwanteeg moom. mu am loo xam ni ñëpp a ko nemmikoondoo weer wi ñu paase wala bimestre bi ñu paase bi ñu facturé am na ñoo xam ne ñii dañ daan fay 2500 francs gën gaa bari seen facture dem na 250 000. benn exemple nag laa ci jël koo xam ne kii moom sama mbokk sama jegeñaale la, sama soxna moo ma informé wax ma loolu. kon am na yeneen i cas loola nag soit seeni machine ñoo juum wala ñi nga xam ne ñooy relever ñoo juum, ñaar yooyu doo ngay mën a nekk. bi koy mën a ñetteel mooy li ñuy junj ñoom ci kayit bi ñu joxe tudde ko avis de passage di wone ne seen ndaw jaar na ca kër ga xool compteur yi, mooy sa compteur wet gi nga xam ni moo féete ci sa biir kër dafa am fuite. kon yow mi nga xam ne yow yaa moom kër gi demal nga topp fuite yi nga xool ba xam du moo sabab sa facture yokkoo nii. loolu nag damay nuru aw lay wu xaw a dëng, ndax nag li tolloog ay consommateur ci Louga mënoo cee jëlandoo lu mat juróomi téeméer ba juróom-ñaar téeméer yoo xam ni seeni facture day yéegandoo benn yoon te fuite dong jur ko. kon yaakaar naa ne war ngeen a dem rëbb bi seenub sàcc feneen, ki nga xam ni kii moom moo indi facture yu yéeg yooyu. loolu yaakaar naa ne foofu lañ ko war a lijjantee, waaye waruñu koo lijjantee si ci client bi. avis de passage bi liñ ci wax mooy dañ leen di wax ne leen kat suñu releveur jaar na fa ba sàngam, gis na ne compteur bi àgguñu ci, que le compteur n'est pas accessible. compteur bu accessibleul loolu yaakaar naa ne lijjanti ko am naw yoon. nga bindu kayit jox boroom kër gi ña fa ne ci biir kër ga, su fekkee ne xaj ba dafa tere ka koy visite xool, wala am na lu mu ragal, wala nag am na lu ko empêché buntu kër ga tëju. kon da ngay notifier jox ko voisin bi mu jàkkaar lool, da lu ko war a jaral, ndax Sénégal yombee na noonu. bu doon ci yeneen réew xëy na du ñu yombee, waaye mu jaral la nag nga dem dellu siwaat yow, parce que noonu moo war a doon jëflante diggante client ak ki koy jëriñ ca la muy jëriñu. nee na ci kayit wi gis nañu fuite. waaw fekkee ne yow compteur bi inaccessible la, nan ngay gise fuite ci compteur bi comme yow inaccessible am na? loolu lañ nga xam ni moom lañ ca bind ci kayit wa. da nga ciy mën a saxal benn inaccessible wala fuite. inaccessible mooy mënuñu cee jot, kon compteur bi mënuñu koo relever. kon da ngay nattale gi mooy lan? daan na consommer njëgu juróomi téeméer, dama koy delloo sil juróomi téeméer yi. saa yu compteur bi accessible ma xool, su yokkoo ma dugal ko ci facture bii ñëw, su wàññi ko ma wàññil ko ci facture bii ñëw. loolu mooy yoon. loolu mooy yoon. tey jii defe naa ne bari nañu xëy dem SONES sukkandiku ci avis de passage bi nga xam ne moom lañ leen jox. su ko defee nag ki nga xam ni moom këram moom nanu koy faral di jaral nag, jar na sax ngeen wutandoo yéen ci koñ bi benn huissier, kër yëpp fay ko, ñu dajalaatu.
dem ca kër ga tëj robinet yépp ñëw xool compteur bi ndax mi ngi tourné wala tourné wul suy tourné ay la yëwan huissier bi constaté ni am na fuite ci sa kër su fekkee ne tourné wul nga xam ni kon tourné wul mooy fuite amul ci biir kër gi huissier bi constaté la loolu nga daal di boole kook say këyit sooy dem di defi réclamation ndax nag xëy benn bés daan fay 5 téeméer ñu ne déete waaye nga daal di dabi fukki junni ak juróom ñaar fukki junni ba pare ñu naan la facture bi dafa am fuite ci biir kër gi demal nga xool sa réseau ci biir kër gi ndax baax na wala baaxul loolu yaakaar naa nag day yomb lool ci SONES bëgg a doxale noonu ak i client nit ñi ay néew ji doole ñoo ci gën a bari facture bi ñuy fay weer rek daanaka problème la ci ñoom ku leen ci yokkal nag beneen yokk xaalis bu ñu war a fayaat da nga leen jural musiba kon loolu lu jaral lijjanti la ba mu leer ba ñu xam kenn ku ci nekk lu ciy sa responsabilité ko defee daal ñu yemale kàddu yi foofu yaakaar naa daañ ci dellu siwaat ba gën ko faram-fànce incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.